bismillahi rahmaani rahiim barkeb borom Tuuba wa ëttu waxtaane borom Tuuba dëgmal weeru safar wajjahtu kulliya ilal qadiimi min zikrihi wa sukru lil xadiimi wajjahtu kulliya ilal xadiimi min zikrihi wa sukru lil xadiimi alhamdulil xadiimi dam rabbul wara may bëgg a way ilay bayit ci say wara at bi nuy waxtaane daam rabbul wara laa bëgg a way filay bayit li su wara te Bamba moo ne waaju may waxtaane yaa gën fa Yàlla Mustafa gi ñaani wa at waxtaane borom màggal gi ñoo jóg di waajal ngir fesal màggal gi xam leen ni màggal gi la Bamba woote jug leen ta waajal ko fesal bi woote te ëtt bi waxtaane daam ñooy woote ngir fesalaat màggal gi bul ko wuute te bés ki bam am ñaari fan lan woote kër Seexi Saalix Mbàkke lan ko woote te bés ki bam am ñaari fan lan woote kër Seexi Saalix Mbàkke lan ko woote tabaski ba mu am ñaari fan lan woote kër Seexi Saalix Mbàkke lan ko woote 1 ba 2 jàpp sax 3 yow bul ko wuute wóorul nan ko xaar na ñëpp ma te teew fa kër Sëriñ Saal waxtaane Bamba ak màggalam gi leen biral ba noppe wax murid yi nanu bëggante fonkante wóolu sëñ bi tey dimbalante rabbul wara Mbàkke mooy ki nu digal murid yi soppante ba noppi jëf ndigal war na ko ne ci daara ji rek mu teew ca daje booba kër Sëriñ Saalix la yow man maa ngi ñaan daje ba képp ku fa teew sa xol ba ak sa xel ma sëñ bi di ca teew Tuuba de la ñaan barke ba ngërëm la ku teew ca waxtaan wa sëriñ bi jox laañ waa at waxtaane borom Tuuba kon nan ma sa teew fa Yàlla na sëñ bi may nu kun waa at waxtaane borom Tuuba kon nan ma sa teew fa Yàlla na sëñ bi may nu kun ba noppi waxtaan ak xalamu jëmam ja fesal magal gi sopp lamp yam ca ba noppi waxtaan ak xalam jëmam ja fesal magal gi sopp lamp yam ca alhamdulil xadimi maa ngi santati borom Tuuba naqati bi di yokkati dëgmal sëriñ bi mooy li war murit bi fesal magal gi mooy mbégum sëriñ bi dëgmal sëriñ bi mooy li war murit bi fesal magal gi mooy mbégum sëriñ bi kon nanu jaayante ci sa siinu biral mu jëm ca seentu weer wa kon murit jugal kon nanu jaayante ci sa siinu biral mu jëm ci seentu weer wa kon murit jugal kon nanu jaayante ci sa siinu biral mu jëm ca seentu weer wa kon murit jugal màggal gi mooy li sëñ bi dégg le déggulul koo xam ne saa mbégay sa mbég miraasul màggal gi mooy li sëñ bi digle déglul koo xam ne saa mbégay sa mbég miraasul li ab waxtaane sëriñ bi waajal mooy seentu weer waak ber na gan ñàkk màggal li ëtt waxtaane sëriñ bi waajal mooy seentu weer waak ber na gan ñàkk màggal woote bi yaatu na li tax woote bi yaat sëriñ bi moo yaatu bi xayri sunu yaat woote bi yaatu na li tax woote bi yaat sëriñ bi moo yaatu bi xayri sunu yaat yërmaane Bamba ji waral mu woote màggal gi mooy rawante bul ko uute yërmaane Bamba ji waral mu woote màggal gi mooy rawante bul ko uute rawante mooy màggal gi yow ko raw la raw na la faw doo ko jot jiitu na la rawante mooy màggal gi yow ko raw la raw na la faw doo ko jot jiitu na la
safar gi lan wax ñu teeru weer wa it te koy teral bernde ci sax ya di siwit safar gi lan wax nañu teeru weer wa it te koy teral bernde yi sax ba 18 safar gi lan wax nañu teeru weer wa it te koy teral bernde yi sax ba 18 farlu ci màggal gi li war bépp murid wa at bi bu kenn des nañ ci sahiid farlu ci màggal gi li war bépp murid wa at bi bu kenn des nañ ci sahiid réccooy la bon te daana fekk jëf di wees nan soobu màggal gi balaa bis bi di wees réccooy lu bon te daana fekk jëf di wees nan soobu màggal gi balaa bis bi di wees réccooy lu bon te daana fekk jëf di wees nan soobu màggal gi balaa bis bi di wees réccooy lu bon te daana fekk jëf di wees nan soobu màggal gi balaa bis bi di wees tamaa ngi ñaan Seex Muntaxa yàgg fi lool ci barke aji màgg jeek lu màggal tamaa ngi ñaan Seex Muntaxa yàgg fi lool ci barke aji màgg jeek